si wàllu kàttanu sëy tey laa ñëw pour waxtaan ci ak sama mbokk góor ñi ñu bari nag ñu ngi mooy jooytu garab yi nga xam ne ñu ngi koy jënd te du leen jëriñ dara ndax loolu lu métti la doomu aadama bi nga xam ne mu ngi jël xaalisam di jënd garab pour lu ko mën a jëriñ la ak li ko mën a faj te nit ñi feebar nañ loolu tey du ma yem si waxtaanee si wàllu gàncax rek de wala si wàllu garab gi waaye dina am ay secret yoo xam ne itam dina la ko baaxee yow mbokk bu may déglu si kàttanu yàlla maa ngi bëgg yow mbokk bu may déglu nga bàyyi xel lii ma leen yoon te yàlla rek la glace jiital ndax dañ ne ku feebar da ngay faju ñu bëri nag bañuñu faju waaye naxaate yi nga xam ne mi ngi am si réseaux sociaux yi ku jug ne maa ngi jaay garab ku jug ne nangam ak nangam nit ñi ba tey ñu ngi wëy di am ay jafe-jafe seen wér-gu-yaram da ngay gis ko bëgg a faju sax gis la ko mën a faj sax romb ko kon maa ngi lay déggal yow bu may déglu si kàttanu yàlla ak mbaaxam garab yi ma leen di wan nii dinaa si waxtaane yéen waaye danaa leen jox tam ay secret yow mi nga xam ne am nga ndoxum siti nga bëgg ndoxum siti boobu wér jarul sonn bu dee ndoxum siti rek nga am nga bëgg saw ko ba mu set wecc sa yaram maa ngi lay déggal mbër bëf ak dànq garabu mbër bëf ak dànq su fekkee ne mën ngaa am xob bi baax na soo mënee am sungu si baax na mbër bëf ak dànq ngay boole baxal ko ba mu ñor nga filtré ko nga fexe di ko naan kaasu ataaya boo ndekkee bu añoo boo reeree si kàttanu yàlla dañ koy saw ba mu jeex tàkk muy ndoxum siti boobu noonu bu dee hémorroïde interne ak externe bu dee interne la nga xam dafa nekk si biir da ngay fexe nga jël sungufu ñàndam bi da ngay fexe nga di ko def infusion di ko naan tam kaasu ataaya boo ndekkee ak boo reeree ñaari yoon matin et soir bu fekkee ne hémorroïde boo xam ne la nag maanaam externe la dafa génn su boobaa da ngay fexe nga jël sungufu ñàndam bi nga def ko si paan nga ut ndox mu nuggal ko nga di si toog si kàttanu yàlla hémorroïde externe boobu noonu dana jeex kon lii ay secret yi ma leen may la ba pare itam doom bi ne ba daay nit ñi bëri dañ koy faral di néewal doole muy doom yi ngeen gis lii nii fexeel nga ut ko rek ut ko soo ko utee nga fexe bind faaxaw ni bi xowati nga bind ko 313 fois ba xoj ko bàyyi ko mu fanaan si lu toll juróom-ñaari fan nga xoj ko wekk ko ba mu wow di ko yëy gis nga doom yi nga di ko yëy yow góor may déglu laa la day ko yëy ñeent matin ñeent soir wala balaa nga seex sa soxna nga yëy si lu toll ak ñeent nekk na nag loo xam ne médecine traditionnelle avancé na si te lu am solo lu baax la maa ngi la koy déggal yow may déglu nga di ko def ma ñëw nag si garab yi ma leen wan gis nga ñaar ñii maa ngi lay waatal si yàlla yow góor bu may déglu ñaari problème rek la góor mën a am si wàllu awraam ak itam si wàllu kàttanu sëyam gis nga lii ngay gis nii ñun ñoo ko liggéey gàncax la amul benn effet secondaire lépp lu naturel la moom da nga koy jël di ko diw sa awra chaque suba boo xëyee ak guddi balaa nga tëdd mais di ko si massage si kàttanu yàlla waxuma ne nag da day réel awra waaye dina tax awra bi dana am jëmm dana ko guddal te itam dana tax awra bi dëgër nga mën a sëy ni nga ko bëggee lii moom ñoo ko liggéey si gàncax tam li nga ko jëlee liggéey ko lii loolu mooy liggéeyam te amul nag benn effet secondaire yow mi nga xam ne yaay góor di ma déglu lii boo ko jëlee di ko diw sa awra balaay weer da nga gis loolu la yëm si sa awra ndax bëgguma si avance lu bari ndax xam-xam la mag ñi ba ko fi waaye lii koy diw sa awra rek si diiru weer rek laa la wax yow di nga gis ay yokkute sa wàllu awra moom benn la si bii nag pour suñu mbokk góor yi nga xam ne maanaam dañuy faral di gaaw a yegg bu ñuy sëy ak seen soxna dañuy faral di gaaw a yegg ñu si bëri nag fooyee seen bopp yi dina ko waral wala yenn saa yi ñaareel ngay nekk di foo lu bëri wala yu demee noonu wala ñoo xam ne sax feebar dana koy teg comme ni ñu koy faral di waxee waaye bii moom boo koy jël benn da ngay am appétit da nga yëg sa bopp da nga am envie pour sëy te itam da nga mën a sëy bu yàgg ak sa soxna dégg nga te itam dana faj bépp feebar boo xam ne mi ngi nekk si yow ndaxte ay gàncax yu bëri lañ boole liggéey gis ngeen ko nii kon man su ma lay jox ñaar yi laa lay jox ñaar yi bu fekkee ne nag Sénégal nga nekk 20 000 francs lañ koy wecc ko bu dee Gambie nga nekk ñu ngi koy wecc ko 2000 dalasi amul yokk amul wàññi garab yi coono gi ci daj loolu lañ koy liggéeyee 20 000 francs la comme ni nga ko gisee nii rek bu dee nag Gambie la 2000 dalasi waaye yow mu may déglu maa la waxta si yàlla ne lii jaamu yàlla lañ ci bëgg yow mu may déglu mën laa laa kitaabu si yàlla ne boo ko jëlee si kàttanu yàlla ak mbaaxam xaw ma looy jooyte waaye loolu dootu si bokk benn lii da nga koy diw sa awra bi suba ngoon bii nga di ko naan kaasu ataaya bu la neexee ne boo ndekkee ba ñu boo reere wala genn wàllu waxtu balaa nga seex ak sa soxna si kàttanu yàlla xaw ma looy jooyte waaye di jëm si wàllu kàttanu sëy bu dee rab la bu dee feebar bu mu mënti doon jox naa la ay secret nag yoo xam ne lu jëm si wàllu mbër boo fa dànq bi ak su mu fa ñàndam bi loolu moom doy na rek góor di ko jëfandikoo ak doomi ne ba daay yi nga bind fa am li ba xawati 313 xoj ko si comme ni ma ko waxee kon yow moo xam ne éternel la buñ si déggantee sama numéro boobu noonu di appelé 77 605 63 19 am na whatsapp wala numéro bi nga xam ne moo ne si Facebook bi si kàttanu yàlla foo mënte nekk danañ ko liggéey yóbbante la ko ba nga jot ko si kàttanu yàlla te ñun du ñu naxaate si ay jël garab rek yóbbante la ko noonu
dañ la koy yóbbante ba nga jot ko bu la neexee doo fay sa xaalis ndax ñu bëri ñu ngi wax ne dañ leen ni ndax wala nangam loolu nag lañ bëgg mu jeex fi ndax nit ñi ñu ngi feebar bëgg a faju jaaxle lool waaye seen jaaxle mun naa wax ne si kàttanu yàlla ak mbaaxam am neen yàqin ne jeex na lii boo ko jëfandikoo incha allahu rabbi maanaam wattal si yàlla ne xaw ma looy jooytu waaye dootu nekk si wàllu kàttanu sëy kon yàlla faj ñi nga xam ne feebar ne yàlla rek mooy faj yàlla faj leen dana yàlla defal ñu jàmm dafa ñu tawfeex ubbi buntu wërsëg yëpp si zaahir ak si baatin képp ku feebar yàlla wéral la ak feebar bu mën ci doon yàlla suturaal ñu kon ñu ngi yem fii asalaamaaleykum wa rahmatullah